jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax ci mbëggeel bi xam naa sama ñàkk a wax dana am ñu mu feebarloo sama wax dana am ñu wérloo kon naa wax ni ñu wér maa ngi sant yàlla bu baax di gërëm waxtaankat yi na waxtaan sànq ba léegi li tax may di gërëm mooy xam-xam boo koy jox ay jaamu yàlla nga dem ba ñi ko joxoon kenn ku nekk ci ñoom nekk biddiw ci biddiw yàlla yi wax dëgg yàlla yow mi ko joxe war na sant yàlla jàngale yomb na waaye jàngale ñu dégg li nga jàngale yomb yàlla ngay maye zalika fadlu la yuti man sax yonent Yàlla Muhammad daan na wax ne sama saaba ñoom ñëpp ay biddiw lañ waaye loolu fii la feeñee sànq càmm li mu tëjee càmm tëj dafa tëj kon waru mun waxati waaye li mu tëjee dafa neex ci xibaar jamono bii tey dafa Seydina Jibril da ngay wend ak Seydina Muhammad ñaay sang lañ Seydina Jibril sanga malaaka yi Seydina Muhammad sanga yonent yi kon ñaay sang lañ ñoom ñaar ñuy werante maala mag yi ne ko maala mag Jibril ne ko man maala mag yonent ne ko man maala mag Jibril na ko dee maa la mag mu ne ko luy sa preuve Seydina Muhammad dèjà Jibril luy sa preuve yaa mag waaw preuve war naa ñëw pour ñu mën a acté mu ne ko sama preuve mooy amee bi ni biddiw fekk fii ci ndeyjoor ci penku bi su fenkee dana fenk juróom-ñaar fukki junne at te bu suuxee dana suux juróom-ñaar fukki junne at te man seede naa ko juróom-ñaar fukki junne yoon ñaata nga am jëlal ma asamaan juróom-ñaar jël suuf juróom-ñaar jël bi juróom-ñaar parce que mooy mën a zahir bi moom moo am balaa asamaan bi am kon moom ak asamaan mag suuf mag dew waaw te naa si gën a yële lii sa borom sallallahu alayhi wa sallam loolu laa bëggoon ne leer la rek di bëggee sama bopp ci bëggee nit ñi di wax ne ñun li ñu am loolu du mbiru insani simplement déedéet mbiru insani kaamil lay doon insani kaamil nag mooy jàmm yàlla teg loxo yàlla comme teg loxoom bu tedd boobu da nga wax lu kenn du wax islam wax lu kenn xamut du ñoom moo war a am mais li nga bu ñu bëgg a amul njëriñ xam ne amul njëriñ bàyyi ñes bi mu ñëwee dafa wax lu kenn xamut te gay war ko xam nag te kenn ko xam kenn ka war a xam koo ne mooy moom te ku ñëw moo xamul la bi mu demee wane yàlla amul kenn koo gëm Senghor yéeféer la moo kat le dama la yéeféer dafa mos a invité sëriñ Sénégal si xam nga teel a neex rek kenn ko di coow Senghor ci boppam yéeféer la bu wér pale bale ma fa nekkoon pale bi am ci droit lool invité nag borom xam-xamu Sénégal yëpp ñuy tuddee ay sëriñ jamonoy bàyyi bi muy invité teg photo yi teg lépp moom mat mu teg nag photo yi bi nga xam moom moo ci war a toog ñu ne photo yi bi ci gën a sell gën cee baax gën cee nooy gën cee nekk gentleman gën nekk patron
mu teg ko ci kaw si sëriñ bu ñëwee waa ko toog ci beneen ne bii moom xam naa borom kër gi ñoo toog Senghor léeg-léeg mu dugg ci néew ba mu yàgg mu gën a sëriñ bi ñëwagul gars yi ko dee mën a baax na boobu ma ngi bëgg xam kuy sëriñ Sénégal te lu bëri woon na ku ne naa sëriñ la sëriñ boo xam kan mooy sëriñ bi nag dem ba mu yàgg mu ñëwaat ne asalaamaaleykum sëriñ bi ñëw beneen sëriñ mu dugaat ba mu ñetti yoon mu ñëwaat Cheikh Ibrahim bi ngay fee di ñëw ak xaale gu mag ak gentleman ak dokk bu rafet ñëw ba ci gars yi mu doon fukk doj bi dana asalaamaaleykum ñëpp daal ko salaam mu dem sëñ gars yi xokkante ñoom diw okkante naa xam naa leen naa la diw kii fee toog di góoge ngay toog seen bàyyi ñëw rek seen daj la jaral maa ngi nuyu ñëpp asalaamaaleykum toog Senghor génn naa ne sëriñ bi ñëw ñu ne ko ah kay mu ne kon demee lii laa boole xam kon sëriñ baa ngi nii ñëpp xam nga kii mus na daa ñëw moom Senghor ne man bàyyi mënu ma dara nga defee dafa ko jaay doole dégg lu baax dafa ne man bàyyi si mënu ma dara dal na ko wax jamono dafa xeeb bàyyi fekk déedéet dafa mu bëgg jàngale benn bis nag ñun inter na ko waaye sëriñ yow Senghor saa yoo waxee ne bàyyi mu ne lu tax nga bàyyi mu ne mu ne parce que bàyyi géej la te géej na boo ko jégu doo labat moo tabaat du ma jege du ma labat mu ngi si di ko dàngal defoon na loo bëgg ma taxoon ko dàngal ko sallallahu alayhi wa sallam te loolu leer na ci Senghor ak patron Senghor su ne patron Senghor mooy Pape Pape Sampol 1 xom Paul 6 bi mu ñëw Sénégal Sénégal yëpp di ko tërtu ci aéroport bi bàyyi demoon na ci tërtu ba bàyyi demoon na bàyyi moom dafay def adaba suluk waaye lu mu dem diiram da ko bàyyi ginnaaw mu kii mooy Cheikh gars yi tërtu waa ji naa koy ñoo gën ñu ngaan ne yow kay la def yii bi gars yi waxee bale bi ne progrès ci bàyyi téye pro bi xool ne jàkk Pape Sampol 6 ne ko ba Sénégal yëpp lii tëdd si ba yàgg ba ràpp xasada bu wax commencé na xeeru xaasa wala mu tëdd gars yi commencé na xeeru xaasa xoolal fëri sëb la tëdd wasannuhu man saqimun alilun batilun lam yu ayata kon lu way ne kum doonu crécité xoolal da nga koy tëdd nga doonu crécité lan taw mada anna sallallahu alayhi wa sallam wala wala mu ne ñun waaye man daf ne anna kattan mu daway yuntu mu kenn kese parce que boobu yuntu boo ko denc moo tax dañu ko anna kattan kii mooy Cheikh Ibrahim kii mooy suñu sëriñ ñun kuy ndamoo keneen moo tax Ibou Diouf dama neex Ibou Diouf daf maa neex dafa wax ne jaani boroor la ñuy bàcc ab laar taxañ ko def ci mbuus da ko rab gis su bàyyi ñun ñu ko naka kollaal bay si jaani boroor la ñuy bàcc laar taxañ def ci mbuus ni ki naka kollaal de Seydi Daara am na jaani boroor la ñuy bàcc laar taxañ ko def ci mbuus ni ki naka kollaal de Seydi Daara kon léegi li des mooy ñu tëj cam tëj tëjoon na waaye gaa may xool pour mu tëj mu tëjaat te waaw te tëj te daga na xaatamul xat may ni amul waaye itam xaatam may na xat xatamal la may tëjee mooy salaatu salaatu soo salaatu la nga dem salli salaatan lam takun wala takun mada zaman ala zaki wal fatin man jala qalbi qad nafa léegi bu ñuy jeexee looy teg sali salli ala man quddima muaqqaran muqaddaman munawwaran muhakkaman wal takfi an al kull fa lu waral loolu
صلي عديد السهبي وكالعسى والسهبي وسغب ثم من هبي قرابة ومن خفا وهب لي برهام المرام فمنه عين لا تنام بغوف بدز انتقام لما جنى وما جفا lii rek teg la bàyyi man cat leen way yi rek soo ko firee yii rek am na bàyyi man cat leen kenn musu ko kon ñu ngi sant Yàlla baax di ndokkal jamaa bi di leen ziare di wax encore une fois ne jigéen ñi danañ ci réere bi góor ñi ñoom ñu ngi ci biti wasalaamaaleykum jaajëfee bàyyi